dal leen ak jàmm mbokku internet u info Actubuzz ñu wax ci lu soxal mbiru góor jigéen bi nga xamante ni niki démb ñu ngi ko taal fële nga xamante ni moom moo di Kaolack ginnaaw ba nga xamante ni rek suul nañ ko ci armeel yu lew na ñaseen ba waral ñi nga xamante ni ñooy jeunesse bi dal di koy sulli ngir rek dal di koy taal foofee ñu wax ci loo xamante ni ay xibaar la yoo xamante ni ñu ngi ko sukkandikoo ci ñenn ñu nekk foofee ñuy expliquer ni nga xamante ni la mbir ma demee dëgg-dëgg ndax it nekkul loo xamante ni dañoo jekki-jekki rek gis ñu daal di koy taal buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo fa dëkkee ñuy xam ne daal moom mi dafa dëkkee fi nga xamante ni rek moom moo di Daaru Salaam Ndangaan fa la nekkoon moog réseau bi waaye it ginnaaw bi nga xamante ni génn na àdduna ba ñii di ay mbokkam bëggoon ko denc fi nga xamante ni moom moo di këram askan bu Daaru Salaam Ndangaan ñoo bañ ni maanaam seen dëkk boobee kenn du ko fa denc ci loolee mu ngi amoon ci alxames bi buñ sukkandikoo ci ay xibaar muy barki démb ci alxames bi ba loolee waraloon na sax ndax dinañ ko suul këram wala déet ba askanu Daaru Salaam Ndangaan dal di bañ jur na fa ay jàppante ci guddi bi boo xamante ni jàppante yu xawoon na tar la waaye nag ginnaaw bi nga xamante ni xëy na askan bi dal di yaakaar ni njortukat ni moom moomee di boroom ñaari tur yi dañoo mujj denc ko fi nga xamante ni moom moo di armeel yu lew na ñaseen ba loolee moo waral niki démb ci àjjuma coow loolu ñuy dégg rek ñii di jeunesse bu Kaolack dal di fay def mobilisation bu bari muy askan bi dem ci armeel yi lew na yi ngir rek man ko dindi ba noonee si leen mujje gise ci ay image ñu dal di mujje dajale ay matt ak yoo xamante ni luy tàkkal ay pono yu demee noonu dal di koy taal moom ki nga xamante ni moom moo di borom ñaari tur yi kon daal buñ sukkandikoo rek ci ay xibaar loolu mooy xibaar bu bees yoo xamante ni ñu ngi ko déggee ci ñi nga xamante ni rek ay sources yu wér la ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkke foofee bu nekkul daal loo xamante ni rek dañoo jekki-jekki rek ni dinañ ko sulli taal waaye daal dafa mel ni rek kon ginnaaw bi nga xamante ni faatu na maanaam ñu ngi doon ay mbokkam ñu ngi doon seet ay pexe déewul wër fan lan koy mën a denc kon daal ci déggandi day mel ni moom nekkul ni démb la faatu waaye dafa mel ni yàgg naa faatu li problème bi rek mooy ana fan lan koy denc moom ci di borom ñaari tur yi ginnaaw bi nga xamante ni bëggoon nañ koo denc këram askanu Daaru Salaam Ndangaan dal di bañ ni kenn du ko denc ci seen dëkk boobee ba loolee si la mujj nag ñoom ñu njort ni kat est-ce que du niki waa ji di borom ñaari tur dañ koo denc fi nga xamante ni rek moom moo di armeel yu Medina wala bokk armeel yu lew na ñaseen muy armeel yu lew na ñaseen comme niñ ko gisee démb ci image yi mbooloo mu bari ba loole moo waral ñu mujjee daal di koy taal moom ki nga xamante ni rek moom mooy borom ñaari tur yooyee jërë ngeen jëf leen di abonné ci Info Actubuzz ngir yeneen xibaar